Actu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw si xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Touba Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. asalaamaaleykum rahmatullah Mouhamadul Mamoune Mbacké musuñ Modou waxee musuñ Modou Mamoune maam Cheikh Anta di yëkkati samay kàddu fii ci Daaru Salaam ci département de Mbacké tey nekk le 9 juin 2003 ñu màggal Daaru Salaam ba xëy tey jii ñu sant mboolem taalibe yi teewoon ci màggal gi sama kàddu yi de maa ngi koy jëmale ci li xewoon fii ci réew mi ci ay bis yu ñu génn li ma ki ma ci njëkk a waxal mooy président Macky Sall di ko wax ne ko yow de réew mi ñoo la faloon démocratiquement 65% joxe seen deret ngir nga falu ngir démocratie dellu si ñu am ci yow yaakaar kon boo demee tey jii ba bëgg fee toogaat nga xam ne li ngay def lépp li ko laal mooy bëgg a toogaat wala bañ sa adversaire politique falu boo demee ba mu jaral la rey ndax doo ne ma ñii dee amu ci responsabilité ndax police yi rey nañ nër wi rey nañ te bokk naa ci ñi gëm ne ci gën a nër wi ñi sa waa kër lañ kon loolu nag boo eggee foofu war ngaa njëkk xool sa bopp xam ne loolu war sa askan la ca bakkan yii ci dee tamit amu ci responsabilité te di nga ko layee ak sa borom fii ci àdduna ak ci àllaaxira ci gëm naa ne tamit fii ci àdduna di ñëpp nañ gis ne bakkan yi nga rey ku te ñu la seer askan wi tamit xiifoon nañ sonn mar ndax dund bi da doon gën di yokk suba ngoon injustice bi suba ngoon bu yàggut doo ko weddi 1000 milliards ay rapport génn na ko sa waa kër lekk ko sàcc ko mujjut fenn kon justice moom même lu mbirum Ousmane Sonko justice amul kon fu mu toll nii nga yore réew mi jaay doole kese la fu mu toll nag yaa ngi tëj yaa ngi rey léegi nag da ngay tëj ba dee rey ba mu neex la waaye nit ñi duñu deltu ginnaaw ndax nag réew mi nga xam ne nag ay gorong fi ay sët Sëñ Tuubaa ngi fi ay sët Maba Jaxu ay sët Lat Joor ay sët ay bañkat yu yàgg-yàgg da ngay rey ba doyal waaye nit ñi duñu deltu ginnaaw yéen nag ñi nga xam ne yéen ay force de l'ordre yi muy kilifa arme bi ak gendarmerie bi xool leen yàlla te xool responsabilité bi leen suñu askan wi dénk ak kilifa yi Sénégal yi daa jiite force de l'ordre yi responsabilité li ñu amoon ba yenn président yi daawuñu ko sañ yéen nag nangul ngeen Macky Sall lépp ci defu leen ko ngir gëm seen liggéey da ngeen ko def ngir da leen a defal loo xam ne ngeen jàpp ne mu leen ko am kon ne yéen moom yëpp am ñu nekku leen ci dëgg di ngeen la yokk doomu aadama yi ëllëg ci bis penc yi fii ci àdduna tamit maa ngi ñaan suñu borom atte ñoo ak yéen fu tul nag mbiru Macky Sall dafa mel ne yàlla rek ci des waaye nag yàlla ñi ngi ci yaakaar yàlla de waaye nag askan wi tamit ñu ngi lay xaar ba xam da ngay dellu ginnaaw ci li ngeen nekkee wala déet waaye askan wi ñu dellu ginnaaw ci man bokk naa ci ñi gëm ne war ñoo dellu ginnaaw yow nag tëjal rayal waaye nag lu war a jeex lu ne dina jeex lii nag dafa doon kàddu yoo xam ne mënu moo ko ñàkk génne donte sax ni ma waroon a taxawee saa yi ñëpp gis ko defewuma ko ngir ay kilifa yu ma teggi sama tànk waaye nag mënu maa ñàkk fajali sama xol loo xam ne lu ma ci fekk day baax na